si àdduna ñu tijji liste. pour ñaari révision exceptionnelle pour ñaari nit. waaw mais loolu xalaat loolu mënul ne exactement affaire boobu dafa mënul ne. léegi ban révision mooy amaat pour nga génne nit parce que li koy teree bokk yi ñuy wax. mooy L29 L30. dañ ne peut pas être inscrit waaw ku inscrire ba pare kañ la ñuy wax moment bi ñu lay génne nag yow. parce que Khalifa Sall ak Karim Wade. ci diggante condamnation beeg élection yi révision daf ci am. loolu moom moo tax révision daf ci am. li nga bëgg wax mooy kenn mënu ko rajee ci liste yi foo jaar amul benn mécanisme bu code électoral prévoir boo xamante ne de manière exceptionnelle mën nañuy réviser liste révision exceptionnelle. loolu pour dugal ñaar génn kenn. waaw loolu amul nag révision personnelle amul. révision exceptionnelle moo am te ci temps bu clair lañ ko définir. d'accord temps bi am na génne wuñu Ousmane Sonko man maa ngi doon xaar ñu génne ko ci jamono jooju. mais génne wuñ ko. léegi naka la ñuy dugalaatee Khalifa ak Karim. point d'interrogation ba léegi donc ça veut dire que ñoom Khalifa ak Karim seen affaire. fu ñuy jaar ba bokk man. jaaxal l'assemblée est convoquée pour lundi je pense. inscrire nañu ba pare. à un moment donné yow. dañ leen retiré. dañ lay retiré. léegi nag naka lañ leen di dugalaatee. parce que moment bi ñu leen di retiré. il faut ñu ubbiwaat pour mu leen dugal. waaw ubbiwaat boobu kañ la. mais mënuñu changer le code je ne sais pas. le code waxul ci loolu. li ñuy modifié ñuy def. mais yow da ngaa gëm ne Macky Sall li ñuy modifié dàgg li ñuy modifié. loolu bokk ci. loolu waxuñu ko ci. waxuñu ko ci loolu yéen gëmu leen ni galgal la xoolal mais gëmu leen ni galgal la Macky Sall def pour éliminer leen. te gëmoo loolu yow. mën nañu inscrire Pape Dame Mbodj waxal après Pape Ousmane. non dama bëgg wax ne xam nga sénégalais yu bëri ni ñu xamul mooy Macky Sall day politique. Macky Sall suba ngoon day politique ci politique la nekk. politique politicienne ak ay pexe. gis nga Khalifa Sall ak Karim Wade man ci li ma gëm man. mooy door nañ leen boot ba féetal leen côté. duñ nekk ci liste yi. waaw loolu déjà amel nañ ñu xaalis ñoom ñaar ñëpp amande bi. parce que amande ak préparation préjudice jeex na maanaam fay xaalis bi ñu ameel ak dugg ci liste yi ñaar yooyu yëpp ay jafe-jafe la. voilà Pape Moussa. léegi nag tey jii nii bon scénario yi possible procureur bu plainte amul. plainte amul. mais procureur mën na autosaisir sans plainte. loolu foog ñu xam ko aussi. maanaam jarul am na infraction yoo xamante ne foog plainte am pour nga mën a topp. lu mel ni viol lu mel ni adultère c'est assujetti à une plainte préalable de la victime pour procureur mën a poursuivre. mais yeneen infraction procureur mën na autosaisir poursuivre boppam. parce que bii nii man moom laay jox primeur gendarme policier ñooñ bu ñuy agir dans le cadre d'une procédure judiciaire dañuy changer statut. OPJ la ñuy tudd officier de police judiciaire qui dépend du procureur. kon donc procureur moom li mu wax ci communiqué man boobu laay gën a jàpp que gendarme bi moom li mu wax moom mooy. citéwul ne kooku gendarme la da doon dox ba. paan foofu. kon kooku nekkul woon dans l'exercice des fonctions de gendarme mënuñu fa wax outrage moo tax du déggoo ci infraction yi outrage donc comme que nekkul outrage nag citoyen ordinaire bu doon dem di filmer jàmbur. citoyen ordinaire boobu mën na la téye ne la man dal na ma dimanche passé bii rek. dama dem plage ak sama doom gis ku may filmer. damaa dem jël téléphone am. dindi ko muy jéem a kii policier bi ñëw ne wax na dëgg di jox ko mu dindi. policier moo ñëw ne ko jox ko mu dindi ñu jox ko ñu tijji mu dindi parce que loolu mooy yoon. loolu la loi wax man daf may dal. alors donc kon que loolu la loi wax ki nga xamante ne nag moom moo def infraction bi kenn topp ko. d'accord ki ñu def infraction ci kaw moo topp léegi. comme que moom mu lañ jox kii bi dossier bi. procureur am na ñaari yoon. bu enquêté. parce que Ousmane Sonko sàcc la man jàpp ma ne jar na enquête 2 heures de temps bu dee dañ ne sàccul. appel à l'insurrection amul mu joxe décision bu ñuy tuddee classement sans suite. bu dee jàpp na par extraordinaire. parce que li muy teg suñu loxo dina ma jaaxal torop ba gëmloo Sénégalais ne Ousmane Sonko sàcc la. par extraordinaire bu jàppee ne jar na topp ci lay def réquisitoire introductif. jox ko juge d'instruction parce qu'on est en matière criminelle il faut instruction. bu jàppee ne ci biir dem na ba ci biir xam ne tamit li mu doon wax kii la. mu dugal réquisitoire supplétif ba réquisitoire définitif juge d'instruction tamit am na temps bu illimité pour dem ba xool bu xamee ne fii dara amu fi. mu joxe ordonnance de non-lieu. d'accord. wala ordonnance de renvoi. waaw mais mon frère. ci dossier Adji Sarr bi gis nga ni yëpp ngay wax pourtant étape bu ci nekk amuñu woon ay éléments. ñun sukkandiku pourtant. te le juge d'instruction a rendu une ordonnance de renvoi. non c'est-à-dire justice. non mais bii nag justice pour ñu mën ko wax. Mansour mi ngi wax naan les responsables. voilà day mel ni comme Sénégal bi normal yow li ngay wax c'est comme si. mais Mansour Sénégal li wax mooy li war a nekk. loolay problème li war a nekk ngeen doon maintenant dans les ça ñaari sénégalais yu jotee procureur autosaisiru il faut au préalable mu yëg ko ay coow yu bëree ngi xew fii ci ay diggante ay nit ak nit. waaw te procureur yoonam nekku ji. c'est-à-dire procureur li ñu ko assigné mooy. man ak yow jote nañu. ma dem déposer ci plainte. pour que procureur dox ci jot. déedéet yéen ñaar beneen problème la loolu.
parce que seen proximité moom bu fa vol amee sax par force nga plainte pour ñu mën koo topp parce que parfois il y a des immunités familiale par exemple donc am na ci mais bii nii procureur mën na koo def mën na autosaisir mais li ma am bëgg wax mooy Pape Moussa li ngay wax nii mooy le principe. voilà li normal li war a nekk man ci loolu normal laa nekk de. mais léegi nag mais Pape Moussa li ma yóbbalee Mansour ma daanelee ko mooy Mansour nee na nañu teg genre débat yi parce que ñu bàyyi justice àtte mais Mansour fii la justice àtte ba pare. waaw ba teg dossier bi ne la nit ñu bind ci livre nee nañ yeggali débat bi. ay oui. Adji Sarr la mu waxul ci kii ba ñu gëm loolu ne ñu wax na ko ci livre bi loolu pour lan la pour le débat continue en marge de l'appareil judiciaire c'est ça qu'il faut dénoncer. waaw mais léegi li ma la bëgg a laaj rapidement s'il vous plaît parce que il faut ñu dem côté bii. waaw non dama ko mais grave c'est pas d'accord alors Mansour baat bi mu sër xel loolu tax na ba fàttali ma doon bëgg a wax